mbokk yi ñu ngi leen di ziarawaat fii ci CICES ci bisu Soxna Touba ca kanam Nooru Daarayni xam ngeen ne yàgg nañ ko waaj mais mi ngi door a sotti maa ngi toog nag ak le président fondateur Touba ca kanam Nooru Daarayni mais en même temps nekk président commission bu sociale mais nekkaat membre commission communication boo xam ne mën nañu wax ne production Touba ca kanam à 95% moom moo koy def yàlla dogal war na fi def nag daanaka lu jege ñaari semaine bi ñu waajee bis bi ak léegi Mamadou Fallou Ndiaye dañ la bëggoon laaj bisu Ndakaaru bi yow bi nga fi ñëwee ba léegi ban jàngat nga ci am ci taalibe yi Sëñ Touba yi ak liñ bëgg muy 2 millions de murid. jërëjëf sëñ Mor sëñ Mbayteen ñoo ngi lay nuyu bu baax di leen ziar di am mbégte bu baax ci laaj bi nga ñu laaj ci bis bi nga xam ne soxna Touba ca kanam yi féete Dakar ñoo ko sàkkoon ngir amal ko fii jublu ci nag ngir yaatal liggéey bi fii ci Ndakaaru ndax dañoo def ab taxaw seetlu gis ne ginnaaw Dakar Touba moo topp ci wàllu nit waaye ñu gis ne weer wu jot li nga xam ne nit ñi ñu ngi koy joxe ci Touba ca kanam dafa ëpp lool li nga xam ne ñi féete fii ci Ndakaaru moom la ñuy joxe ndax Touba ci xayma wax nañ ne weer wu jot gàtt danañ génne ñeent fukki millions waaye Ndakaaru ñetti millions ñeenti millions li ñuy gis ne moom la ñuy génne kon ñu jàpp na xëy na liggéey bi dafay desee yaatu loolu nag bokkoon ci sababu li tax ñu ne nañu woote ab bis bu mag soxna yi initié ko ñu woo nit ñi ba ñëw ñu leeral leen liggéey Touba ca kanam wax leen fi ñu mën a jaaral seen addiya ndax Touba ca kanam moom ñëpp a ko bëgg ñëpp a ci bëgg a joxe seen alal jafe-jafe bi nit ñi am rek mooy fan lañ koy jaarale loolu bokk na ci li nga xam ne moo sabab bis bi biñ fi ñëwee nag ñu ànd koog sëñ Mor Sourang ak soxna Rama mi nga xam ne mooy coordonnatrice journée bi ànd koog it waa Touba ca kanam ci njiitul sëñ Abdou Fadage gi nga xam ne mooy jëwriñ. ginnaaw bi nga xamante ne bi sëñ Mbaye soxna Ndakaaru yi sàkk nañ ko biñ ñëwee liñ njëkk a def mooy xool kilifa yi murid yi nga xam ne ñoo nekk fii ñu dem waxtaan ak ñoom ci nan la ñuy fexee ba bis bi ni ñu ko bëggee ñu defee ko noonu mu doon liggéey bu am solo boo xam ne soxna yi kenn ku ci nekk fexe nga mobiliser sa quartier leeral leen bis bi jox leen ay invitation mboolem administration bi tamit noonu lañ ko defee ba ci ki nga xam ne tey mooy jëwriñu sëñ Touba fii di sëñ Mbackiou Faye noonu lañ ko ànd ak ñoom ak mboolem murid yi nga xam ne ñoo nekk ci entreprise yi ku mel ne ci Serigne Boub CCBM comme Mamadou Ibrahima Kane mi nga xam ne moom moo jiite ITV bañ fa demee it dafa yëkkati télé bi ak rajo bi ak site internet bi yëpp ne lépp lu ci Touba ca kanam bëgg a jàllale def na ko addiyee sëñ Touba ba ci Dakar Actu moom it noonu la ko defee moom it def na lépp addiyee sëñ Touba kon muy bis boo xam ne mel na ne murid Dakar yëpp ñëw nañ ànd koog ñun jubluwaay bi nag du leen lu dul képp koo xam ne yaakaar nga sëñ Touba te yeewoo fii ci Ndakaaru weer wu jot ni nga xamante ne bii noonu ngay fayee sa courant ni nga xamante ne noonu ngay fayee sa location kër ni nga xam noonu ngay fayee sa facture ndox dañoo bëgg ñëpp jàppee ne weer wu jot noonu nga amee obligation jox sëñ Touba ñaar téeméer jaarale ko Touba ca kanam ngir ñu defar dëkk bi ndax dañoo jàpp ne murid bu ci nekk sa yéene mooy nga liggéeyal Serigne Touba dëkk ba kon bu kuréel gu mel nii juddoo di Touba ca kanam bëgg a defar dëkk ba kon fu waay nekk na nga xam ne la ñuy def yow yaa ko waroon def kon la ñuy def da nga ko war a ñëw ànd ak ñun ñi nga xam ne dañoo am ay entreprise di ay murid te ay mbooloo nekk fi dafa liggéey ñu doon wër di waxtaan ak ñoom ndax Serigne bu biñ demee démb moom loolu rafetlu na ko te incha allah fas yéene ko def mooy entreprise bu ci nekk nga waxtaan ak say employé leeral leen Touba ca kanam bu ko fee bu weer dee kenn ku nekk ci sa salaire ñu jël ci ñaar téeméer dajale ko versé ko Touba ca kanam loolu mooy personnel ba waaye jëmmi entreprise murid bu ci nekk at mu jot nga am loo xam ne da nga koy warlul Touba ca kanam du ko dugal ci biir kees Touba ca kanam loolu bokk na ci li nga xam ne moom lañ bëgg liggéey dëgg ci biir Ndakaaru di ci woo ñëpp murid yëpp ñoo xam ne kenn ku ci nekk li nga am sëñ Touba ko moom kon nañ ko delloowaat ci sëñ Touba te delloo ko sëñ Touba mooy delloowaat ko ci dëkkub sëñ Touba be ñu ngi leen sant bu baax sëñ Mbaye di la gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.